وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مد حياتي ساعة طول وسع يا خير مهن قد وعبت توسعا مد حياتي ساعة طول وسع يا خير مهن قد وعبت توسعا ناجيتك اللهم سار جائي منك توالي العمر سان جائي أتل حياتي بدوام العافية حبدا خديما بالخيور الضافية وليهب ما ثق في دنيايا من المنافي moo barke Cheikhul Khadim bokki julit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur di la fay ci saw sant ku dégg xasida gi nga xamante ni Mouhamadou Fall xasida yëkkati na ko fu mu ko yëkkatee ci barab bu tedd bi bu xatul mubaarak fii nga xamante ni mooy jullikaay yu ayitu murit yi ci sunu wayjur yi ñu saytu woon ko jaareele ko nag ci sunu wayjur bu baax wa sëriñ Mouhamadou Dia Aminata mu saytu woon ko ak ñu ko fi jiitu woon wàcc ci sëriñ Mouhamadou Fam ba mu jël ko teg ko ci loxol sëriñ Cheikh Ndiaye Ndioro ci loolu la sa borom dimbalee nu ñun bokki taalibe yi nekk fii ci Tivaouane ak li ko wër sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér jox nu ndigal ci ñu fas yéene di jàng fulku bi fii ci Tivaouane ni ko def rek at mu jot ci njiital sëriñ Cheikh Ndiaye ak mboole seen kilifay diine yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Tivaouane sëriñ bi dina ci ñëw ñuy fàttali bu baax nag ndigal loolu nu Cheikh Mouhamadou Mountakha jox mooy ñu sellal ko te yaatal ko te fas ci lu ñu bëgg bu nu ko defee dinañ ci dajeeg tawféexi Seexul Xadiim kon bokki jullit yi bokki taalibe yi bis bi daal incha allahu taala ñëw na benn pan ci weeru koor lay doon ci jullikaay bi lañu koy defee fii ci Tivaouane nanu ko daan defee rek lañu koy defee waat incha allahu taala ci ndigalal sëriñ bi di woo ñëpp bokki taalibe yi fi teew nag mooy ñi nga xamante ni ñoo fi teewal njabootu sëriñ bi ak bokki jullit yëpp kon ñi ngi ci woo ñëpp kon du ñu def lu dul ñu jox jëwrin sëriñ Abdou Karim Ndiaye mu yëkkati ci ay kàddu ko sëriñ Abdou Karim bisimilah. ci mbokk mën a nekk rek moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la te nekk ci tund Tivaouane ñu ngi lay ziare waaye ziar boobu nag ñu ngi ci jiite Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko di ñaan liggéey bu tedd bii ñuy waaj a sóobu ci weer wu tedd wii nu jëm lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida rawatina fulkul masoon yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko ñi ngi ci woo ñëpp nag woote bi nag dañuy woo kuréelu Matlabul Fawzayni Touba Tivaouane xam ne moo ëmb daayira yi nekk ci département Tivaouane ak li ko wër yëpp kon ñi ngi woo daayira yëpp bàyyiwuñ kenn tàmbalee ko ci jëwriñ dina soññ sa mbooloo fu ñu julee tàkkusaan rek ñu nekk ci liggéey bi ba bunt bi ñu war a jàng jeex ñu jàll ci beneen bunt ba ñaar fukki fan ak juróom ñeent mat ñu tëj ko ñi ngi ñaan daal tasa seeg ndimbalal sëriñ bi ak taw féexam te ci woo ñëpp góor jigéen mag ndaw jërë ngeen jëf. te ci turu ulama yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Tivaouane te ànd ak sëriñ Cheikh Ndiaye ci liggéey bi nga xamante ni sëriñ baa ngi ko teg ci loxoom kër sëriñ Mor Dia bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di ci jiite Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér ñu ngi fii ci jullikaayu murid al buqaatul mubaaraka ci kanamu al imam Serigne Cheikh Ndiaye jëwriñ alaaji Modou Gueye ak Serigne Abdou Karim Ndiaye di waajal lan teertu weer wi nga xam ne ku ne xam na ni mooy xayra dayfin weer wi gën ci weer yi sunu woon borom wax ni sahru ramadan ni si unsila fil quran hudan linnaas bayyinaatin minal hudaa weer wi nga xam ne suñu borom ci la wàcce alquran ñu am ci tawfiixi ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha te xam ngeen di sëriñ bi nee na laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isni sartu fi xamul sin ab murit bu mu def lu dul ci dara ci ndigal kon nag boo ñu amee tawfiixi am ndigal ci weer wi gën ci weer wi luñ ci am ndigal mooy jàng fulku bi bokk ci diiwaan yi gën a mag ci liggéey sëriñ Tuubaa mi nga xam ne wax na ni maxawta maa àlla ya mara min balaa yaaman jëmi xelam yi taxabbalaa sun borom lépp lu ma dajoon ci ay balaa far nga ko waaye lépp lu sama liggéey nangu ko kon liggéey boobu ñu ngi koy liggéey ci biir liggéey bu ñu nangu ndax sëriñ bi wax na ni wacc al xurufi ibaada yaa man luwal ibaada wal ibaada yàlla na nga def sama mbind lépp muy jaamu yàlla
kon njàng mbindum Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla la te fan koy jàngi jaamu yàlla rawatina ci bërëb bii di bërëb bu tedd rawatina ci weer woo di weeru tedd kon ci ndigalu Sëriñ Cheikh Ndiaye ak mbooleem ñi ngi ko seqal ñëpp ñi ngi ci woo mbooleem jullit yi di ci mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa waaye dina ci woo ulama yëpp ak képp koo xam ne lu baax ak bëgg lu rafet ak weer wi ak jëmmi mbindum Sëriñ Tuubaa ñor la nga teew ci liggéey bi ak lépp loo ci man ak sa ndimbal nga indi ko ci ngir jëmmi suñu borom ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne moom lañ bokk ni ko liggéey foofu la ñuy yem kàddu di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah te ni bokk na ci ñi saytu kuréelu Jazbul Xulóob yàlla dogal jëwrin Masaar am ngànt kon mooy ki nga xamante ni moo la jox kàddoom ngir muy yëkkatil ko woote bi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéenee woote ci ubbiteeg weeru koor wi taxawal fulk bi incha allahu taala kon sëñ Xaadim bisimilah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax a baax leen ziyaara di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké sun borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér Baye Modou noonu nga ko waxee rek noonu rek la demee. kon liñ ciy teg rek mooy di ko yëgal mbooleem njaboot Seexul Xadim gi nga xam ñoo nekk ci biir Tiwaawan ak li ko wër yëpp di ci jiital Serigne Guédé Mbacké Serigne Khadim Mbacké moom alxaaji Maam Cerno Serigne Moussa Bousso Serigne alxaaji Moussa Sène waaye di ko yëgal Serigne Moussa Gueye di xalifa Cheikh Modou Ba Gueye di ko yëgal soxna Maam Faati Mbacké Baye Fallou Cheikh Moussa moom Serigne Bassirou di ko yëgal soxna Maam Awa Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye nag di ko yëgal soxna Assou Mbacké di ko yëgal soxna Aminta Mbacké di ko yëgal mbooleem njaboot Seexul Xadim gi nga xam ni ñoo nekk ci biir Tiwaawan ak li ko wër yëpp waaye di ko fàttali mbooleem daayira yi comme niñ ko daan defee rek di ci jiital daayira Mafatihul Bichri daayira Serigne Touba daayira Nourou Daarayni daayira Bislul Kurama Touba Goumoun daayira Kër Matar daayira Kër Cheikh Modou Ba daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall ak foofu daayira nekk ci biir Tiwaawan ak li ko wër ñu ngi leen koy fàttali te xam ne bis bi moom bisub Serigne Touba la waaye bisub taalibe yëpp la bu kenn waxuma ko bu kenn dégguma ko bu kenn diw ñëwul ci man ñu leen di xamal ni daal liñ ci war mooy ndaw lañu loo xam ne dañoo yabal rek ñu yëgle kon bis baa ngi noonu ñu waajal ko ni ko sëñ Modou Fall waxe léegi muy weeru tedd di weeru koor di ñaan ci barke Seexul Xadim ñu yàgg koo teewe yàgg koo woote ñu yàgg ñoo wuy si te lépp luñ ci defit yàlla na dëppoo ak ngërëmal sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi ci woo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñoom it yoon wi dañuy ñoo xamante ni ñoo ko saytu lépp lu ñuy liggéeyal Serigne Touba ñooy ñi nga xamante ni ñooy ne te kanam ñoom tamit ñu wax ni am nañ ci pas-pas ànd ko ak ñun rawatina nag bu ñu demee ba ci ñaar fukki fan yi koor ga kon ñu ngi yëgal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ni bis buñ ci àggee ci ñaar fukki fan yi koor bis boobu maam Cheikh Ibrahima Fall lañu koy duppee kon ñu ngi ciy soññ bu boobaa bokki taalibe yi rawatina nag suñu mbokki Baye Fall kon daal du ñu def lu dul jël kàddu gu jox ko suñu imam Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni moom moo nu jiite woon ba ñuy dem ci Serigne Mountakha Sëñ Mountakha yëkkati ndigal li teg ko ci loxoom ñu ànd ko ak moom fas yéene koo jëfee di ñaan yàlla ñu yàgg koo jëf topp ci ginnaawam ci barke si Ahmad Bamba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér yàggal fi xalifa bii nga xamante ni yàlla dogal na ñu nekk ak moom muy Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem xalif généraux yëpp bàyyiwuñu kenn kon Serigne imam kaddu gaa ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. الحمد لله الخائل في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون صدق الله العظيم والصلاة والسلام على من قال إذا مررتم بروضة من رياض الجنة فارتعوا قيل يا رسول الله ما روضة الجنة قال majalisu zikr aw xelaqu zikr bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jërëjëfa di jaaraamal cheikhana ahmad al xadim noo ngi sant yàlla bu baax di ñaanal a cheikh mouhamadul muntaxa suñu borom dolli yàlla dolli ko bàyyi ci sunu kanam mu yàgg noo taxawu ni ngi jëm nag ci liggéey bu tedd ci weer wu tedd yi mooy shahru ramadanul mubarak liggéey bi mooy njàngum fulkul mashxuun al fulkul mashxuun bokk ci li nga xamante ni dafa bokk ci ndigali sëriñ bi mu jëf ko fii xaydi xayaat yi ci kanam mag ñi ñu taxawe ko fukki at ak juróom yu mujj yi ci njaareem jàngula ko ci kanam mag ñi gannaawam cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalul cheikh Mouhamadul Moustapha
mu wéyal liggéey boobu ba ci Cheikh Mouhamadul Fadal ba ni Cheikh Mouhamadul Bachir làqo liggéey bi di wéy ba nëgë ni ci loolu nag lañu demoon laaj sëriñ bi ndigal ngir yéene yiw woowu Tiwaawan ak li ko wër waaye Sénégal ak réewu Afrique yëpp waaye adduna bi yëpp ndax fulku làmb na lépp daj na lépp mën na lépp ndax borom ci boppam ca tarjumaan ji moo ni hada huwa al fulku al mashxuun al masnuu min a dikri al masuun aw mafatixu al jinaan wa magaaliqu niiraan aw innahu miftaaxul munaa wa suul fi axdi ajrillahi taala wa rasulu boroom moo ko junjal boppam firil ko boppam passeport direct aljanna la mafatixul jinaan la wa magaaliqu niiraan day ubbi bunti aljanna yi cib jaam di ko ubbil jaam ñi di leen tëjal seen bunti safara kon nag loolu pay gi xamuñu ko xadru bi ak mexdaar bi suñu borom subhanahu wa taala moom dong moo ko am kon nag yéene nañ ko jullit yëpp yéene nañ ko waa Sénégal gépp yéene nañ ko mbokki taalibe yëpp di leen ci woo li ci ñi ko matoon a yëgal nag mooy ñi ko bokkal mooy ahlul xadim yëgal nañ ñu kàddu yooyu jëwriñ yi jàllale nañ ko ñi ñu bokkal bu yutaatu diine yi itam Tiwaawan ak li ko wër muy waa kër Cheikh Alhaaj Malick muy waa kër Cheikh Abou Mouhamadul Kunti ak yeneen turuqu suufi yi ci nekk yëpp ñu ngi leen koy yëgal di leen woo yéene nañ leen yiw wi ndax chahru ramadan kenn ku nekk sa ruq ba nga nekk yaa nga fay def loo xamante ni ab barkeelu la boo jëlee ca sa kilifa ñii ñi nga nekk ca durus xasani ca maghrib ñii ñi ngi ci tafsirul quran ñii ñi ngi ci salaati tarawixi wal qiyam ñun nag nu boole ko ak njàngum alquran waaye bu takkusaan ñu jàng fulku bi def nañ ko nag ci kaw ndigal loolu nag ban koy laaj sëriñ bi dañ ko yéen ndigal lu sax ilal abad tekki na ni mooy danoo ñaan yàlla fulku bi sax fi fii fi Tiwaawan suñu borom saxal ko fi ñun di ko liggéey ba sunu dund yem liggéey bi wéy yiw woowu la ñu yéene jaam yi moom la ñu yéene mbokki taalibe di ci woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wa bi saxihin kun lana bila saqim laka xitaabi yaa xaribu yaa mujibu yaa man bihi laa zamani xayru ajibu habli walillazina qad ta'allaqu bi yawdan bihi li xayri nutlaqu iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal mu'inu دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينال كل نقيب يا الصراط المستقيم يبلنا هدى به يخبتنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا